أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء سلمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين jërëjëf sëñ Mamour fii ñu fekk tey ci Porokhane mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ko séddee ci Porokhane kër gi nag naa dellu si tuuti ci histoire bu yàggul dara ndax 2014 ci xilaaf ak sëñ Cheikh Jëmb la woo Cheikh Modou Fallou Ndiaye mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Amadou Ndiaye ñaay sant ko liggéeyal kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Porokhane kon 2014 lañ fa jëkk a ñëw di saytu kër gi booba ba léegi nag ñi ngi ci ba mu mel nii mu mel tey saa yu Porokhane jubsee sëñ bi dañuy wax nañu dem waajali gan yi pour buñ ñëwee ñu mën leen a dalal am na ci boo xam ne nag biñ fi jëkkee ñëw dañoo ànd nag sëñ Assane mu sëñ Modou Moustapha Fall nga xam ni moom la sëñ Cheikh Jëmb yónni woon biñ ñëwee saytu kër gi ba pare ñu ànd ak moom def délégation dem ca sëñ Mountakha Mbacké yëgal ko xamal ko ni kat ren jii moom Porokhane ci la Baye Fall yi màggale te it kër maam Cheikh Ibrahima Fall lañ fi la ñuy màggale sëñ Mountakha daal di ni ñu alhamdulilah sëñcu Porokhane day ngi door a mat bi fi maam Cheikh Ibrahima Fall amee kër kon sëñc bi mat na sëkk booba ba léegi nag saa yu màggalu Porokhane jubsee njabootu sëñ Modou Ndiaye ñaay dañuy jiitu si di saytu kër gi pour mën a dalal gan yi nga xam ni dañuy ñëw ci màggal gi te di Baye Fall ak ñu dul Baye Fall ñëpp loolu depuis ñu jox ñu kër gi ba léegi muy 2014 ci la ñu nekk ci loolu nag nga ñu fekk tey jii ci la ñu nekk ndax altine lañ fi ñëw muy démb ngir waajal kër gi waaj jël suñu bopp it pour gan yi nga xam ne dañuy ñëw bu ñëwee ñu dalal leen tatagal leen fexe ba li ñuy sàkku ci gàmmu gi ci màggalu Porokhane gi suñu borom defal leen ko loolu mooy taxawaayu waa kër sëñ Modou Ndiaye ñaay liñ ciy dolli rek mooy sant sëñ Modou Fallou bañ ko joxee dafa sant sëñ Cheikh Jëmb mi nga xam ni moo ko tànn jox ko pour mu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ñun kat dañoo am suñu wajur woo xam ni ñu koy wax Cheikh Mor Talla Ndiaye nga xam ni moo doon ñaareelu xalifa sëñ Modou Ndiaye ñaay dafa daan wax naa moom day mar ndigal ni muy mareem ndox na muy mare ndigal moo ko ëpp te lii ndigal la loo xam ni dañu ko joxoon dañu ko jox ñu war koo def sëñ bi nag ni moom dara gënu koo koweel lii ndax ku sañoon maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyee lool te lii maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu liggéeyee lool jaarale ko sëñ Cheikh Jëmb ñu tudde kër gi te kër maam Cheikh Ibrahima Fall jox ko sëñ Mouhamadou Ndiaye ñaay mu liggéey loolu dafa nekk loo xam ne lii sëriñ bi nee na moom day amul payu sëñ Cheikh Jëmb waaye amul payu sëñ Amdi Xadi mii fi ngi nekk xalifa tey nga xam ni ba mu ñëwee dafa feddliwaat ndigal loolee nga xam ni moom la sëñ Cheikh Jëmb joxoon Cheikh Modou Fallou Ndiaye daf ko feddliwaat ni kat kër gi kat mi ngi ci seeni loxo mu doon nag sasu woo xam ne bii bu rëy la waaye sasu bànneex la nag
ci Cheikh Modou Fallou Ndiaye mi nga xam ni moo fi xalifa sëñ Mouhamadou Ndiaye ñaan ndax ku sañoon maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey loolu te maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu liggéey loolu kon loolu laa bëggoon a yokk ci li ma doon wax mu leer jërëjëf أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء كالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء